أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرé tuddu الرسالة te mag ñi yàgg di ko jàng yàgg di ko fonk moo nekk nii. bismillah fii nag la tàmbalee daay jëkk a bind bismillahi irrahmani irrahim. bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax. arrahmani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi, arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. bismillahi irrahmani irrahim nag prima ca gën a gàtt mooy rek nga ne maa ngi tàmbalee turu yàlla mi nga xam ne mooy xéewal mbindeefam yi bu dee ci àdduna muy xéewal gu matale ñëpp ba muy xéewalaali sax ña koy weddee kay mooy bu dee ci àllaaxira nag muy xéewal ñu gëmoon rek te bañ caa boole ñu weddi woon. ba tey nag man nga ne mooy yàlla mi nga xam ne mooy xéewal yi dijj ak yi sew, ndax xéewal moom mën naa dijj mën naa sew. tàmbalee tur yàlla dañu ko fonk lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxal ne ibda'u umurakum dawatil baali bi bismillah. seen mbir yi nga xam ne ñoo am solo dee ko tàmbalee bismillah. wax na feneen ne loo xam ne tàmbalee wuñ ko turu yàlla du am barke ba barke ba day manqué. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wasallama tem dool leen wóolu. da cee teg julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem mbokkam ya ko gëmoon te moo di ñoñam, ak mboolem sahabaam ya te mooy mboolem ya ko gisoon rek te gëm ko te faatu ca gëm ga. qaala wax na abu muhammad loolu mooy dàkkintalam moom mi taalif. abdullahi ibnu abi zayd nag mooy turam. alxayrawaaniyu kay ko jug xayrawaan. radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anhu walis ko wa ardaahu te mu gërëm loo ko. sëriñ bi taalif dañu koy dàkkintale abu muhammad waaye turam mooy abdullahi ibnu abi zayd. mu dëkkoon nag ci xayrawaan ca toolis. yal na ko yàlla doole xéewal ak gërëm ba xolam gën a sedd. alhamdu xeetu cant yépp lillahi ajiyey la ñeel yàlla, maanaam yàllaa ko yeyoo. allazi yàlla mi nga xam ne ibtada a sos na al insaana nit bi ni'matihi ci xéewalam, wa sawwarahu te mu melal ko fil arxaami ci këmbukaay ya bi hikmatihi ci xereñeem. xereñe mooy liñ defe ci anam gu yéeme. dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne moo jekki-jekki amal doomi aadama ci coobareem rek, waaye du bëgg doomi aadama teggil ko jenn lor mbaa fàggul ko lenn njariñ, déedéet ci coobareem rek la amale doomi aadama ak sax leneen lu mu amal. te it ba doomu aadama nekkee ci biiru yaayam moom li wax këmbukaay ya fala ko suñu borom njëkk melale melo woo xam ne bu yéeme la. dañ koo miin rek, ndax boo seetloo toqinu man yu na muy sotti ko lumbu deret, ak gannaaw ba na muy sotti ko aw dogu yàpp, ak gannaaw ba na muy sotti ko ab yax boobee ñu wëlbatiku sàng ko aw yàpp, ak gannaaw ba na yàllay sàkke cër ya ba moom cay sol ruuga. loolu lépp lu yéeme la. wa abrazahu te mu génnee ko ci lëndamaayu biir ak xataayam ga ila rifqihi jëme ko ci yaatuwaayu adduna ak féexaayam ga. nee na
sunu borom bam defaree nit ci biir yaayam bam jekk xam nga ne biir ba moom daa boole lëndëm ak xat sunu borom génnee ko ca andi ko ci àdduna mi yaatu te féex boole ci moo tax ñaari baat ñooñu seen biir xaw a gudd noonu nga koy waxee sunu mag ñi yàlla leen may xam nga ñoo ñaari baat niñ ko firee nga mën koo jàpp doy na waar lool fekkoon déggoo woon ñu waxal la ko nga bëgg koo firee firi mu neex te leer da lay jafe lool lool moo tax mag ñi yéemu nañu wama ak la nga xam ne yassarahu yombalal na ko moom yàlla mooy jàppandal na ko loxoo ñeel nit min risqihi ci wërsëgam ba tey yàlla bu andee nit ci àdduna da koy sàkkal wërsëg woo xam ne faaw rek mu jot ca wërsëg yi appante waaye kenn mënta raw sa wërsëg faatu te wërsëg woo matut déedéet wa allamahu te mu xamal ko maa loo xam ne lam yakku nekkutoon yàlla mu di ko xam doomi aadama bi door a juddu day mel dafa gumba tax lu waaye yàlla mi ko may ab gis ak ay nopp yu muy dégge ak xel ak xol day mucc rek doomi aadama xam-xam ba xam lu bare bare wakaan nekk na te mësta dañ fadlullahi ngëneelu yàlla aziman di aji rëy alayhi ci moom nit aziman di aji màgg moog rëy benn lañ doomi aadama neen naka jekk ku yàlla fonk la ku yàlla baaxe la ku yàlla jox ngëneelam lu rëy rëy la waaye ba tey nag yan na ko yan bu diis a diis moom lay bëgg a wax mooy war na bëxëxoo te mu yee ko bi asaari sanxatihi ci jeex yi ci jëfam yàlla daa xamal doomi aadama ne ko dama laa sàkk kat ngir yaar benn ba mooy nga wéetal ma benn ba mooy nga jaamu ma te nag li nga xam ne moom laa sàkk ngay jàkkaarloo moom ci diggante asamaan ak suuf ci rek sa bët boo ca xalaatee rek ca nga yeewoo ba xame ma ca xam ne man maay sa boroom man nga war a wéetal te jaamu ma mooy la mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ahdara te mu dagg aw lay ilayhi jëm ci nit xala alsinatil mursalina ci làmmiñu ñañ yónni alxiyarati ñi di ay tànneef min xalqihi ci mbindeefam yi nee na bi suñu borom yónni ay yonante dagg na layu doomi aadama mooy doomi aadama aw layam fàq na amatul aw lay ndax suñu borom daa wax ni sax su ko defutoon yónni ay ndaw dañ koy wax ne ko lawla arsalta ilayna rasulan fanattabiha ayatika wa nakuna minal mu'minin dañ koy wax ne ko lu teexoon nga yónni ndaw ba ñu xam fa nga bëgg fa aw ban aw fa kon nag ba yónni ay ndaw wow lay moom fàq na fa hadaate mu jubal moom yàlla man ka nga xam ne waffaqahu tawfiqal na ko bi fadlihi ci ngëneelam wa adalla te mu réeral man ka nga xam ne qadalahu wàcc na ko bi adlihi ca maandoom ga suñu borom kat ba mu yónnee yonante yi ñi wane yoon wi itam kat leen lu ne ci coobareem rek lay wéy am na ñoo xam ne moo leen tawfiqale ñu gindiku aw ci yoon yonante am na ci ñoo xam ne moo maanu ci ñoom wàcc leen ñu sànku daal di réer kenn du nekk lu tax nga def li nga def waaye nag doomi aadama sabablu rek moo ko war ndax fii mu nekk ci àdduna xam na ne lépp yàlla te teewut la mu bëgg day farlu ci wut ko la mu ragal day farlu ci daw ko kon nag gëm ak topp itam noonu la war a farloo ci wut ko ndax yàlla taw fi xale ko weddeeg mooy ak lu demee noonu la ko war a soree ak di ko daw te ci jéem mucc ndax yàlla musal ko ca wa yassara te mu jàpp ndalal al mu'minina way gëm ña lil yusra ñeel yoonu ajjana wa sharaha te mu ubbi suddoorahum seeni xol lil zikra jëm ci nangoo dégg ak waar wa amanoo te ñu gëm billahi ci yàlla naatiqiina mbir mu ñuy way tudd ko bi alsinatihim ci seeni làmmiñ wa muxlisiina tey way sellal ko bi xulóobihim ci seeni xol wa amilina tey way jëfe bi maa ca la nga xam ne atat fum dikke na leen bi ci ca loolee rusuluhoo yonanteem ya wa kutubuhoo ak téeréem ya wa taallamoo te ñu nangoo xamlu maa la nga xam ne allamahum xamal na leen ko wa waqafoo te ñu taxaw indama fa nga xam ne xadda daytal na ko ba limité na ko lahum ñeel leen wastaxanoo te ñu doyloo bi maa ca la nga xam ne
ahalla daganal nako lahum ñeel leen xamma bàyyi la nga xam ne xarama araamal na ko alihim ci ñoom nee na suñu boroom nag daa am ay jaam yoo xam ne moo leen baaxee yombal leen gëm ngay tax dem àjjana ubbi seeni xol ba ñu nangoo dégg waar tey waaroo ko gëm loolu moo tax ñooña seenu gëm mat ndax gëm balaa mat nii mu ko waxee lay demee des koy fas ci xol seere ko ci làmmiñ jëfe ko ci ay cër te ñu mel nii nga xam ne yàlla leen tawfiixale noonu la ñuy mel ñu mel noonu dañuy xam lañ war a xam yem fa ñu war a yem ci rek la dagan bañ ko weesu jàll ca la araam loolu la tàmbalee muy sant yàlla waaye lu tewu ci julli ci yonante bi daal cee teg amma baaxdu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi ahanana yàlla nanu dimbale allahu yàlla wa iyaaka ak yow saa mbokk mi daa mbokk mu sàkkoon ci moom mu taalif téere bi moom lay waxal ci wa iyaaka ji xala riayati wadaihi ci sàmm ay ndénkaanam wa xifzima ak wattu la nga xam ne aw da ana dénk nanu ko min sharaihi ci ay yoonam dane gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi yow saa mbokkum sëriñ mi di sàkku ci man ma taalif téere bi maa ngi ñaan yàlla boole nu dimbali maag yow ak ñëpp sax ci sàmm cër yi mënu dénk mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne kenn ku ne war nga koo sàmm ba delloo ko ci sa boroom te bañ caa xëtt ndigal ba tey mu ne ko yal nañu yàlla dimbali ci sàmm luwaay yi nga xam ne yoon yi nga xam ne moom la tëral awe ca nam bëgg ku ca na awe te bañ leen a xat fa innaka ji moo topp ci amma baxdu ca dëgg-dëgg waaye dafay jaarale ñaan gi mu ñaan léegi sa alta nii laaj nga ma mbaa ñaan nga ma an aktuba ma bind la ka ñeel la jumlatan mbooloo muxtasaratan mu di muñ gàttal min waajibi umuri diyaanati ci aji wari mbiri diine mim maac la nga xam ne tantiqu dana tudd bi ci moom al alsinatu làmmeñ ya wa taataqiduhoo te koy fas al qulubu xol ya wa taamaluhoo te koy jëf al jawaarifu cër ya dane ko dangaa sàkku ci man yow saa mbokkum sëriñ mi ma taalifal la téere boo xam ne day ëmb mboolem wartee fi diine te du ko tee gàtt mooy du ko tax a gudd wartee fi diine nag da ca am loo xam ne des ko war a fas ci xol seere ko ci làmmiñ te loolu mooy gëm am te lu ñu war a jëfee ci cër te loolu mooy shariha ñu koy wax fiq wooma ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bil waajibi ci aji warja min zalika ci loolee mina sunani te moo di sunna ya min mu akkadiha cee ñu fedd li seen wa nawaafiliha ak seeni naafila wa raxaibiha ak seeni xememteef waaye moom nee nañu mën naa wax ne rek wa raxibatiha wa shay'in ak dara min al aadaabi ci ay teggiin min haa ci ñoom wa jumalin ak ay mbooloo min usulil fiqhi ci cosaani fiq wa funoonihi ak ay bànqaasam ala madhabil imaami ci ngiru ilimaan ba malikin malik ibni anasin kay doomi anas rahimahu yàlla na ko yërëm allahu yàlla taala kawe na wa tariqatihi ak yoonam mu ne ko dangaa bëgg sax ma bañ yem ci wax rek la war xanaa jàll ba waxaale la nga xam ne daa sës ci la war te warul loolu nag mooy lu mel ne sunna yaar la am na sunna yu ñu feddli ñu dëgër lool bari tuyaaba lool am na sunna yu agul ca noona ak xeeti naafile yi naafila sunna ko ëpp doole mel ne bu dee julli juróom ñoom farata lañu boo leen weesoo julli sunna yi ñoo cay topp muy li ñuy wax wetar benn rakk boobu nga xam ne mooy topp ci safa ak julli korite ak tabaski ak julli muuru jant julli muuru weer am na wóote ndax julli sunna la wala agul ci sunna boo weesoo nag julli sunna yi raxibatu muy ñaar rakkay fajar yooyu moo ci gën a màgg raxibatu mooy loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko xemem loo xeet yi ki bam ne rakxatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram bu fekkoon ne adduna ak li ci biiram lu ama am solo la kon raxibatu mooy sus ci bu sunna jàllee naafile yi nag bu dee julli yi mooy li mel ne julli yor yor mbaa julli ngay julli njëkk bala ngaa julli tisbaar ak gannaaw tisbaar ak njëkk takkusaan ak gannaaw timis
ak gannaaw ge yu mel nonu xéeti naafila lañu mu ne ko da nga bëgg nak ma andi yoy yépp te andi walé itam yenn teggini diiné yi yoy dana ko andi ci mujjuk téré bi niki teggin lek ak naan jëm nonu mu ne ko da nga bëgg sax ma andi walé yenn masala yu mag yé mag ak yenn masala yi ca bangaso ciosani fiq moy masala yu mag yi bangal fiq moy masala yu ndaw yi nga bëgg sax yoy ma andale len te yoy yépp nak da nga bëgg ma andé ko ci yoonu al imam Malik yoonu al imam Malik nak moy na Malik gisé atay diiné yi mom nak mom la Sëñ Tuubaa digal mbolem talibé yi ñu agal sax wax né bu ngeen ma gisé may def lo xamné wuti nak la ngeen jang ci téré Malik yu wër ya bu len ma ci roy na ngeen xamné samay jaglé la yeen ngeen delu ca lañu rëdd ci téré Malik yu wër ya mahama and ak la nga xamné sahala jappandal na sabila ma yoonu la nga xamné ashkala lantuna min zalika ci lolé min tafsirir rasikhina ci prim way saxña ci xam xam wa bayanil mutafaqihina ak bireluk way deg yi fiq mu ne ko da nga bëgg ma talifal la li ma wax lepp ta boole ci nak yombalale lepp lu borom xam xam yi mag ya doon firi te mu leuntandi batay ak lu gaay deg fiq doon jema leral te mu déssé leer da nga bëgg lool lepp ma andi walé ko bu baaxa baax lu leuntone leutuma dañ lu déssé wona leer ma leer lalé ko ne ko lool nga bëgg lima ngir li nga xamné raxibta xémem nga fi ci mom min ta'limi zalika ci xamal lolé li wil dal ñeel gone ya kama tu'allimuhum ni nga leen xamalé huruf alquran arafi alquran li yasbiqa ngir mu jitu ila qulubihim jëm ci seen xol min fahmi dinillahi ci dégg diine yalla ji wa shara'ihi ak ay yoonam ma lo xamne turja def na yaakar lahum ñeel leen barakatuhu barkem ba wa tuhmadu te def sant lahum ñeel leen aqibatuhu ak mujum xamna ne gone yi nga jangal alquran ba agal rek ñoom nga bëgg suma la talifale téré bi nga jangal leen ko ndax ñu téla dégg diine bu baax baax ba nga xamni diine moy ñëk ci seeni xol ñu amé ca lo xamne dañ ci amé barké bu ëllëgé amé ci mujj rafet muy aljana bu ëllëgé ne ko xamna lool nga bëgg da fekk nak mbokkum sëriñ momé yoron ay gone jangalil alquran bëgg nak bu ko talifale téré bi mom mi talif mu jangal leen talif yi mu ne ko li nga bëgg fa ajabtu kati tontu na la ila zalika jëm ci lolé lima ngir li nga xamné rajawtuhu yaakar nako di nafsi ñeel sama bop wala ka ñeel la yow itam min sawabi man ci yool ka nga xamné allama xamlena dinallahi dina yalla ja aw daa wala mu wote ilayhi jëm ci xamle ga dane ko nangul na la li nga sakku ci man te modi talif téré bi ndax yaakaral na ci sa bop tuyaba yaakaral la ci yow itam tuyaba ndax ka jangali diine ja melni ka talifu téré ak ka tax mu def ko ñom ñepp ñoo cey bok am tuyaba wa alam na nga xam nak ne an khayral qulubi naka ngeen ji xol yi aw ha moy gën jaawatu seen dil khayri ñal xam xam wa arjal qulubi te gën jaayakari xol ya dil khayri ñal xam xam ma moy xol ba nga xam ne lam yasbiq mustajitu asharu moy yalla ilahi jëm ci mom dane ko loolu nga wax ci gone yi bëgg leen teel jangal diine noné nga ko bëgg rek noonu la gëné ndax xol yi xol ba ci gën moy xol ba ci gëna xam-xamu diine gën ca am lu baax xol bañ gëna yaakaari xam-xam ak lu baax moy xolub gone mi nga xamné tambalé wuñ ko bindal bakkar ndax mag mom dañ koy tambalé bindal bakkar té bakkar yoy day fekk leeru xam-xam ak lu baax ba du jall ci gone nak mom ken tambalé ko bindal bakkar motax def ci mom lu baax ak xam-xam day yomb kon nak li nga sakku lu mata sakku la wa awlama gën jaayay la nga xamne hunya sonnena bi ci mom annasihuna way labirnya wa raxiba ta xemem fi ajrihi ci ab yolam arraghibuna way xemem nya isalul khairi moy agale xam xam ila qulubi awladil mu'minina jëm ci xoli doomi julit nya li yar sax ngir mu sax fi ha ci seen xol ya
wa tambihuhum ak seenu yee ala ma'alimi diyanati ci mandargay diine wa hududi shari'ati ak dayali shari'a li yurado ngir bu dee fi tàggat leen xaliha ci ñoom wama ak la nga xam ne alayhim war na leen an taxti dafa mu fas ko mina diine ci diine qulubuhum seeni xol wa taamala tey jëfe bi ci moom jawaarihuhum seeni cër mu ne ko li nga xam ne kuy laabire ci nga war a gën a sonne jëmale ca sag laabire ku bëgg tuyaaba moom nga war a gën a bëgg ndax nga ëppale tuyaaba mooy rek fexe ba jàngal doomi julit ñi diine yàlla ji ba ñu xam ko te jàpp ko yee leen ci la yàlla bëgg ak la yàlla bañ tàggat leen ca ba seeni xol nooy ca seeni cër nooy ca nga xam ne kon lu ñu war a gëm daañu xam naka lañ koy gëmee te gëmee ko noona lu ñu war a jëfee daañu xam naka lañ koy jëfee te jëfee ko noona nee na ko lii kuy laabire ci nga war a gën a sonne kuy bëgg tuyaaba ci nga ko war a gën a bëggee mu joxe ci tegtal fa innahu naka lay mbiri moo di ruwiye net leef na ne anna ta'lima sigaari naka jàngal gone ya li kitaabillahi ñeel téereb yàlla ba yottu dana fay xadaballahi merum yàlla mu ne kon nee nañu gone yi buñ leen dee jàngal alquran loolu day giifal merum yàlla mer ma yàlla mere woon seeni baay mbaa mer ma mere woon ñoo ñee leen di jàngal mbaa boog mer ma mere woon ñëpp rek nga xam ne kon jàngal gone yi alquran day tax yàlla mer ma meroon ba war a wàcce mbugal loola giif ba du wàcce mbugal ga ci doomi aadama yi wa anna ta'lima shay'i ak naka xamle dara fi sixari ci waxtu ndaw kan naqshi mi ngi mel ne ki rëdd fil xajari ci aw doj nee nañu loolu hadis la boo xam ne ak Tabarani netti na ko muy marfo waaye nag mel ne càllala ga daa xaw a doye di tax ko dër te mu ne it gone loo ko jàngal day dëgër ci moom lool sax ci moom bu baax a baax mel na rek ku fekk aw doj nga bind ca ki nga fekk rek fu ñu dërub ciment nga bind ca rek lu yàgg-yàgg boo dikkee fekk fa mbind ma gone li ñu ko jàngal noonu la fay dëgëre noonu la fay saxe kon nag gone teel koo jàngal te fexe ba la nga koy jàngal nekk lu wér-wér lu ama am solo la nee nañu nag li ñu def noppalu alxamis ak ajjuma cosaan la lu dëgër loo xam ne mat naa sàmm bu baax a baax ndax nee nañu Omar ibn Khattab moo njëkk a boole ay gone jox leen ku ñuy wax Xaamir ibn Abdillah al-Xusaayi yu te ko dee leen jàngal ba noppi nag warlul ko lam aajowoo di ko jox ci baytimaal fekk gone te caa amoon ñu gàtt xel am ci ñu am xel mu ne ko ñi nga xam ñoo gàtt xel dee leen bindal ci alluwa ña am xel nag moom dee leen sax rek noonu bañ leen a bindal Omar sax dara woo gone yooyee di leen seereloo ay mbir tax bañ bu mag ñi demee te mbir yooyee ñu ko fekke woon amu fi te gone yi am na ci ñoo xam ne ñu gaaw a fàtte mu bëgg nag gone yi jàpp loolee ñoom gone yi ne ko danoo bëgg kat nga defal na ak jàppandal ak waye falal ci njàng mu metti mi Omar ne kay jàngale da ngay def boo jullee suba ñu tàmbali ba yor bi xaw a dëgër bu ko defee ñu noppalu bu jullee tisbaar ba àggal tàmbali waataat ba julli takkusaan su ko defee nag delluwaat noppalooti noonu lañ ko daan doxale ñu ne nag ba Omar demee Sham di ko ubbi ji ci menn at dafa yàgg ba am fa lu mat weer ba mu ñibbi si Madina nag fekk waa Madina namm ko waa Madina génn ànd ak gone yi ñu dem di ko teeru ji waaye nag fañ ko doon teeroo ak Madina daa sori ba mat doxu bis tombeeg bis boobu itam di bisu alxames bañ ne ñu fa fanaan ak moom Omar foofa bañ xëyee nag
muy aljuma ñu and ak mom ñew Madina bi ñëwee itam son lool ñoom gone yi ndax xam nga alxames joojee dañoo dox doxum bis ànd ak mag ñi fanaan wal bëti ko àndaat ak Omar ñëw Madina muy bisu aljuma ñu son lool nag Omar may leen ñu noppalu ñaari fan ñooñee muy alxames joojee nga xam ne cañ ko doon teeroo ak aljuma ji nga xam ne ci la àndee ñoom ñibbisi ba agsi Madina kon muy alxames aljuma kon ñaari fan la lool nak fa lañu tambalé di noppalu alxames aljuma ci mboole ñi nga xamné ñoy jàng ci daara yi alquran yi wa tasrabina fasara dhalika sunnatan ila yawm alqiyamati wa daha bil khairi liman ahya hadhihi sunnata wa daha bi dhiqi rizqi liman amataha anam boobé lañ tambali di doxalin woowu do ngay daara yi di noppalu alxames aljuma te non kat moom lañ bëgg ñu sàmm ko bu bis fenc nee nañu sax Omar ñaanal na ku sàmmonteeg loolu yàlla defal la aw yiw ku sàmmonte wut ak moom nag yàlla xañ la wërsëg xatal sa wërsëg waxad masaltu misaal naa laka ñeel la min saalika ci loolee maa loo xam ne yantafiona danañu jariñ ñoom gone yi insha andem soob na allahu yàlla bi xifzihi ci mokkalam ci watoom wa yashrifuuna te ñuy tedde bi ilmihi ci xamam wa yashaduuna te ñuy texee bi i'tiqaadihi ci ak fasam wal xamali ak jëfe ga bi ci moom mi taalif moo wax mbokkum sëriñam moom mu ne ko li nga bëgg ma andil la ko andile naa la ko ci anam goo xam ne bu soobee yàlla su ko gone yi mokkalee daañu ca jariñu buñ ko xamee daañu ci amee teraanga buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee texe adduna alaxira waxat di jaa te dikk na ci hadis ay yu maroo bu dee fi digal leen bi salaati ci julli li sabhi sinina fa juróom-ñaari at wa yudraboo te dee fi door leen xalihaa ci julli ga li ashrin fu fukki at wa yu farraqa te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madaajihi ci tëddukaay ya kon nak fa kadhalika naka non kon naka noné yambaxi dana yell an yu'allamu bu defi xamal leen ma la nga xamné farada faratal nako allah yalla al ibadi ci jamni min qawlin ci wax wa amalin ak jëf qabla bulu wax ñëk seenu kalafe li yati ngir na dik alayhim ci ñoom al buluxu kalafe ga wa qad tamakkana te fekk na mu deugar dalika lolé min qulubihim ci seeni xol wa sakanat tidal ilayhi jëm ci lolé am fusuhum seeni bakkan wa anisat tamin jawarihum seeni cër bima ci la nga xamné ya amalona danañu jëfé bi ci mom min dalika ci lolé dané ko bo déggé ni yonenté bi waxé né seeni goné buñ amé juroom ñaari at na ngeen leen digal julli su baba buñ bañé jëru ñoo door ndax fofo tuddu fa ab door ta kéné buñ amé fukki at na ngeen leen digal julli ta buñ bañé ngeen door leen dañuy wax ni boba door ba du dama ab yax du xotti der yaram du metti ba ëpp mu ne itam su boba na ngeen leen di teqale ca fa ñi tëdd lañu jublu ci teqale ba rek mooy dañuy bañ nga bàyyi ñu def yaramu neen nga sàng leen menn mbalaan seeni awra di laalante xëy na kenn ka bànneexu ci laalante awra ya wala ñoom ñaar ñëpp ñu am ca bànneex ba ñu yaru ca loola buñ doonee mag loolu nekk seenum xel moo tax bu kenn ku ne solee yére yi boppam man nga leen a boole sàng benn mbalaan boole leen benn mbalaan sàngi leen ko du aay bu fekkee ne kenn ku ne sol na yére yi boppam ba àggal nga xam ne seeni awra du laalante te loolu bu ñu amee fukki at lañ koy sàkku nga xam ne bañ gaa def lu ñu sip lay doon mu ne ko nag ni yonante bi waxee ci gone yi xaat te kàllafeeguñ ci ngay dégg ne kon gone boo ko amee danga ko war a jàngal lépp lu mu war a xam ci diine muy lu ñu wax muy lu ñu jëf mu xam ko bu baax a baax balaa kàllafe nga xam ne bu kàllafee day fekk xaman na la mu war a xam ci diineem fekk na it nga tàggat ko ci ay cëram ba mu làggi ca nga xam ne kon xol ba làggi na ca cër ya
làggina ca diine ja loola mooy baax te nag ci mi addisi nag moom nii la tëdde dane woon muru awlaadakum bis salaati wahum abnaa'u sab'in wadribuhum alayha wahum abnaa'u hashrin wa farriqu baynahum fil madaajihi waqad faratal na allahu yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom alqulubi ca xol ya xamalan jëf min al itiqaadaati ca pasteef ya waxalal jawaarihi mu faratal ci cër ya al zahirati aji feeñ xamalan jëf min al taaxaati ci xeeti topp yàlla yi daa wax ni nit suñu borom da ko def ñaari wàll xol bi ak cër yi ci des xol bi moom la yàlla féetale lépp lu ñu war a gëm ak lu ñu war a fas ni ki yéene xol bee koy def cër yi nag moom lu ñu war a jëf ci ndigal ak bàyyi tere cër yee ko war a jëf wasa u fasilu xasat na maa tàqale la ka ñeel la maa la nga xam ne charatu sartoon naa la ka ñeel la zikrahu ak tuddam baaban mbir muy bunt ci gannaaw bunt li yàquru ba ngir mu jege min fahmi mutaallimihi ci déggug way xamloom mooy déggug way jàngam insha ndem soob na allahu yàlla taxala kawe na dane ko nag